yeen ñaar nak man ma len wol won jamm ak salam ndax nak taguna ne suba dal dakaru dal la jëm ndax sama marchandise bi mom la fasiyene yob wa inshallah wa suba inshallah na sax buma deme dana jaar ci keur sama waja malle keur malle wa inshallah fofu dal fofu la fasiyene ki dal wacc wa bama jaay sama marchandise bi ba pare waye nak ma ngi len di denk ñaar yi yeen rek yeni neena fi nek yeni neena fi nek hmm sama nak wele ah na ngeen ko jox mu lek na ngeen ko jox mu nan inshallah dengen ma wa yeen ak may deg na ngeen tok fi ci bir keur gi samba boy yi nek fi mom ci bir dekk bi ah yek ngeen ko kay ani jaay doguma la sax wala xam nga ni ñun demu ñu fenn reer teud lañu xam demu ñu keur kenn ñuy tok ci suñu sutura japp suñu ñam deug la dama len di dolle rek wa deug la hmm ba yewit ni jay hmm baal ma ma denk la ndax deg na ni jabaru malle be ku xamadi la ku rew ku ñak teggin lepp fek si nañ ci dekk bi hmm bo deme ya tamit nga yam fa nga wara yam jay sa marchandise te dem ci jamm ñew ci jamm soy ndogu yit nga xam fo yem ak mom na deg na xamadina lol te rew na te ñak na tegg mom nana waaw mom ñepp koy waxtane waye nak mako gëna buccitiku fouf nana momu rewna xamadina bewna saltena foroxna xeyna ëndna
waaw nana momu fa malle mo fa mom te malle sama deret la deglu rek suma fa demé na def ni bu jadé ah nana sikna way ni jay keur jambu bo fa demé loko fa wax togn ko fa nana momu fa malle fa mom té man ak mal degluma yow nak dafa melni sax yow yaangi farak ki nana nan lay farak nan man ak mal le ñoo bok mal le mak moma bok li ben sang deret suma fa démé nana momu na réglé su réglé wul ah dama gaw ci ni jay suma inshallah bu nexé yalla ma ngay dem dakaru kon nak suma fa yeggé mom nana momu na réglé rek su régler wul len dara ma dal di koy jeufleentek mom man ak malle ñun ñoo dugunu neegu gor mak mom ñun ñoo tak ndo lan soxna mom nana mom la lamine ma di reey mu rew ah mu rew xama di eusle bëndale yépp man mako ñaani won dama dem na def ni rek bu defé ni mat wa papa yaangi mer rek di wax ci sama tonton malle man mom len rek la am luma lay wax inshallah bis bo demé ba egg dakar amna fuñuy wax marché hlm man dal fofu la bëgg nga duggal ma fofu jëndal ma siéré baax yi may solo comme sama moromé luñuy sol man dal lool rek la am luma lay wax mo gën nga nek fi di mer ni rek di wax lolu kay mom man manuko dik inshallah da bu neex yaalla ma yeggé bu fofu dal waaw dana ko jox mom nana waaw dana ko jox xaaliss mo dal nga dem ci marché ba hlm jëndal la fa ay kini yéré next mot xam lu xew no yi xéttu tusi malé oh yow rek jëlal na la 5 jesner xana yow mi to jëlal na la bu noir vermont bleu baja champagne ak blanc jëlal na ay de mom pirxa bu xamni gënsu sax jëlal na ko mais xam nga luma mer ci gënsu dafa salté dafa xéedi mais jël na ko man nak di sa jël sama bop ma la ko wax dis pir xoyo xamna ni xam nga heure bu ne alu may sol boy dem julli dama wara sensé boy ñew ma ter wala sensé wat boy lek laax ak li nga wara sol euro agn ak li nga wara sol ak sa xarit di ñew may sensé di jabanté di fulla de sami ouais ça ça fulla wa mais di le remercier ci lu nga jëndal tu nga jëndal gawsu ak aida mais le total ñaata la 400,000 bari wul ma ngi teggon sax dina ko upp mais gis nga ba mu calculer ba ne ma 400,000 mune wow ah machallah pour ma dina ko upp vraiment ma koy fay wala ya koy fay yo ya koy fay ni non so def lu bax kam yegal ko ya koy fay non man duma ko fay man khalatuma ko fay man dina jël sama khalis man di la jëndal ay jessne diko fay man lolou duma ko def khalatuma genn sama 400,000 yow da nga mérite sax ma jëndal la benn jessne xam nga ni man duma fay jessner xalatuma ko waaw boko yaakaare nak de nga mo way yow ki werna bu ko sa xalat ko leer may fay ma sama 400,000 man dina ko jox yow deja mérité wo lol sax boko xalaté de nak na sa bop kon dama xamna ni solo yow do solo